yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra kon nu fas yéene dayfin wéyal ataa Irwaa'ul bil Nadim bisri wal ci madadi. ñaareelu xaaju bunt bi jëm ci nekkook Sëriñ Tuubaa ci Mauritanie. boroom Irwaa mu ne kon ñu dellu si àggale lañ doon wax ci mbir werd Maaxuus mu ne bi sëriñ bu mag bi jotee werdam wi di werd Maaxuus dafa daldi bind lii wax ne bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. daldi ne ku gis xaraf yi na nga xam ne man ahmadu ibnu muhammad ibnu habiballah bokk ci askanu Mbàkke dëkk Bawal maa ko bind tey digal sama mbokk mi ci yàlla di Moustapha Ousmane mii dëkk Madina te cosaanoo ca alxalabi maa ngi koy digal muy jëfandikoo werdu bu barkeel wi jox naa ko ndigal it mu jox ko képp koo soob ci mbokki jullit yi góor ak jigéen ni nga xamee ne noonu la ma ko yàlla joxe jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw ci atum 1321 dëppook atum 1903 ca Sarsara ca weeru koor wa nga xam ne ci la sunu borom wàcce alxuraan. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na am na sunu mbokkum taalibe mu ñuy wax Abdullahi al Alawi wax na ca téereem ba tudd an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya mu ne sëriñ Tuubaa de yàlla da koo jox werdu wii sëriñ bi jox ko taalibe yi xemmeem loo leen ko ne leen képp koo xam ne taqoo nga ak werdu wii muy werdu Maaxuus tey matale charte yi di nga tàbbi àjjana te kenn du seet say mbir ëllëg kenn du la mbugal te yàlla dina la fegal lépp lu bon àdduna ak alaaxira te seytaane du la jege mukk. al Alawi yokk ci ne doy na sëkk rek ngir xam tedda ngay werdu wi mooy werdu la woo xam ne boo ko dee jëfandikoo yàlla dalay jox jagley mboolem werdu yi te weneen werdu mënu koo wuutu. ba tey boroom nafaxaat nee na Sëriñ Tuubaa de bi mu ñuy jox werdu wi danañu jox naa leen werdu wi ngir yàlla kon jàpp leen ci bu baax ngir yàlla na ngeen ci farlu bu baax kum fekkoon nga yor werd na nga ko boole ak werdu wi ma la jox soo ko mënee ndax su boobaa leer ci kaw leer rekk lay doon képp koo xam ne mënoo ko nag yemal ci werdu wi di werdu Maaxuus. sëñ Mouhamadou Lamine nee na am na taalibeb Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Ahmad ibn al Hasan taarixaloon na werdu wi def ci ay bayit keroog ba ko Sëriñ Tuubaa joxe mu wax ne assasa rabbuna lana a'malana bi werdi xayri mawridin bushra lana bi werdi cheikhina al mbakki ahmada an rabbihi wasitatan bi ahmada salla alayhi rabbuna wa sallama ma daama lil fawzi al azimi sullama ataahu zal wirda an il muridi yaa laka min cheikhin wa min muridi qad xassahu bi lu'lu'in masuni fi sadafin an gayrihi maxsuni durrun li cheikhina radi al muazzami fi xawsihi xawsul jawaari al azami. Ahmad ibnul Hasan dafa wax ne bi sunu borom na may defar sunuy mbir ci lañu jox werdu wii jaarale ko ci yonent bi mu jox ko sunu sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa moo tax war na noo bëgg saa su ne. nee na cay werdu wee kër yi werdu la woo xam ne yàlla ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko taalibeem bu tedd bii cay boobu sëriñ ak boobu taalibe. werdu wi daal wurus la woo xam ne wurus wu gànjaru la wu ñu denc ci aw xor aar ko ba dara lu yàq du ko jege. wurus wu foor la woo xam ne ku ko am ku ne di nga dëkk ak yàlla bu màgg mi. nee na abrasahu yawmal arubati liman asaadahu llahu min abnaa'i zaman xaamisa shawwaalin shahidna karama munshi'u dha taariqi taajul kurama ahmadu shaykhuna al makkiyu man safar an wajnatil haqqi bi hadrin wa safar. Ahmad ibnul Hasan nee na Sëriñ Tuubaa mi féete kaw mboolem gaa yu baax yi tey feeñal dëgg leeral fépp yàllaa ko jox wérdam wi ci ñaareelu tukkeem ba ca gànnaar mu jox na ko ci bisub ajjuma ci juróomi fani kori ci atum 1321. nee na abrazahu lana li wajhillaahi billaahi anhu laa takun billaahi li wajhi iza aradta zafara bima aradta sayda fi jawfil fara. nee na Sëriñ Tuubaa nu jox werd wi te yàlla rekk tax kon boo bëggee jariñu ak fajug aajo na nga ko jàpp bu baax te saxal ko te yàlla rekk tax. yaa rabbana bi jaahi qaa'idil ilal hudaa muhammadin jaalil umam alayhi bil aali wa bil ashaabi anma salaamay munshi sahaabi wa jaahi cheikhina al makki habli idraaka ma araada man min xabli
min al ula muntadiman fi silki man qarabu ilayka ya zal mulki. mu daanele way wi nag di ñaan yàlla lépp lu baax loo xam ne ña ko jiitu woon bëggoon nañ ko te nisar ko te it sunu borom nos ko ca fiilug ña nga xam ne yàlla leen jegeel boppam ñuy ay xejjam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ay saxaabaam ak ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Sëriñ Mouhamad Lamine nee na kon nag nu delluwaat ci mbirum tukki bi wax ci barab bii nga xam ne mooy Tuntu Muxsin. foofu nag xew-xew bu tiis xewoon na fa ci kenn ci naari gànnaar yi koo xam ne daa bëggoon a faat bakkanub Sëriñ Tuubaa waaye yàlla musal Sëriñ Tuubaa ci waajooju ndax naar boobu de ku ñu xam aw turam la sax ak askan wa mu bokk. man mii sax xam naa jëmmam bu baax a baax waaye dinaa ko suturaal ngir bañ lu naqari ay bokkam. moom naar bi benn bis daal la xëy rek ñëw kër Sëriñ Tuubaa ne day jébbalu ci moom ak di ko wan ak cofeel gu mat sëkk. fekk booba Sëriñ Tuubaa xamoon na mbiri naar bi xam na it li mu nar waaye da koo suturaal bàyyi ko ci biir njaboot gi rek daal di bind 3 bayit jox ko naar bi ne ko na nga takkoo ak bayit yi te di ko jàng guddeeg bëccëg. naar ba it defee ko ni ko Sëriñ Tuubaa sante. bayit yi ko Sëriñ Tuubaa joxoon nag moo nekk nii: ila siwaaya durru ka sheytaani maa lahuma alayya min sultaani allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarati waraama min rabbil wara masarati. loolu nag li muy tekki mooy sëriñ bi dane lor ak seytaane duma jublu mukk te duñ am wenn yoon ci man Seexul Xadim. yàlla rek mooy sama borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xarit di sama soppe te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bëggul ku ma lor te daf may sàkkul ci yàlla lépp lu may bégloo. sëñ Mouhamad Lamine nee na naar bi nag daal di takkook bayit yooyu ko Sëriñ Tuubaa jox di ko jàng guddeeg bëccëg moo xam ci wéet la wala mu nekk ci mbooloo mi. waaye bu daan jàng bayit wi day njëkk jàng suuratu yaasin ba mu jeex di ko yëkkati ca kaw mel na kuy nodd naan yaasiin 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 da koy baamu juróom-ñaari yoon nag soog a jàll jàng saar yu ba saar yu jeex mu daal di door a ñëw nag ci 3 bayit yi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa joxoon. bu ko jàngee ba bayit yi jeex mu tàmbalewaat ca yaasin ba def ko juróom-ñaari yoon jàll ca saar wa ñëwaat ci bayit wi. moom daal noonu la koy jàppoo rek foo tollu di dégg baatam te du noppi mukk lu dul ne daa sonn wala muy nelaw. loolu nag naar bi def na ko ay fan, am na sax ñu wax ne def na ko lu mat weer. Cheikh Mouhamad Lamine ne jamono yi lii di xew nag mi ngi fekkoon Sëriñ Tuubaa nekk ak waa kër Cheikh Sidiya nekk ndawoon ak ñoom ca seen xayma ya jaxasoowoon ak ñoom. waaye ci jamono yooyu ci la sëriñ bi digaloon taalibe yi ñu dem ca bitib gàddu wooga sancal ko fa kër. bi kër ga noppee nag ba sëriñ bi yëgal ko Cheikh Baba wuldu Cheikh Sidiya, Cheikh Baba daa yebal rakkam ju tudd Cheikh Sidi Mokhtar ngir mu ànd ak Sëriñ Tuubaa gunge ko ca sanc ba. Sëriñ Tuubaa yi digal naaru gànnaar boobee mu joxoon bayit ya mu ànd ak taalibe yi dem ca sanc ba boole kook di jàng bayit yi ni mu ko digalee woon. naar ba it ànd ak ñoom di jàng bayit ya ba ñu àgg ca sanc ba. sëñ Mouhamad Lamine Diop nee na keroog guddi gi ñu njëkk a fanaan ca sanc ba ci la seytaane xabtal naar bi rek mel na dana ko yow de sam pexe mën naa jooy fi mu ne. naar bi daal di nekk ba xaaju guddi fekk lépp dal dara yëngootul mu summeeku ba set ba mel na ko ndeyam juree woon rek daal di jubal wuti néeg bi Sëriñ Tuubaa nekkoon. fekk na ci bëccëg bi it dugg na ca néeg booba ba xam fan la sëriñ ba mag bi di wekki jaasim ci biir néeg bi. moo tax bi mu duggee ci néeg bi rek dafa daal di jubal foofa wekki jaasi ji bocc ko ci mbar mi. waaye nag ci dogalub yàlla bi naar bi dem ci néeg sëriñ bi daa romb kenn ku bokk ci waa Kajoor te bokkoon ci askan ya daan falu foofa. waaye nag yàlla dimbali ko mu tuub gu sell dëddu woon àdduna lool jébbal boppam Sëriñ Tuubaa. kooka mi ngi tudd Amar Fall Ndate. sëñ Amar Fall moomu moo seen naar bi fekk booba moom sëñ Amar mi ngi woon ci biir jàkka ji dinaa fi la guddi. ba mu ko séenee rek ca melokaan wa mu mel ci la daal di gaaw bàyyi mboolem lam doon def dem ci sëñ Lamin Ñaŋ mi nga xam ne moo nekkoon bëkki néeg bi. bi mu ñëwee mu ne ko gis naa koo xam ne ma nga fëtti ko ba set jëm ci néeg sëriñ bi. bi mu ko waxee rek sëñ Lamin Ñaŋ daal di jóg ca saasa daw wuti néeg sëriñ bi. fekk booba naar baa ngi bocc jaasi ji taxaw tiim Sëñ Tuubaa fi mu tëdd di xool ci wet gum ko mën a jekkoo ba bu ko coree jaasi ji rek sëriñ bi moom foofa la yem. waaye bi waa ji xàccee ba nar a dóor jaasi ji rek ci la jaasi ji dal ci peggu xayma bi àggul ci sëriñ bu mag bi. ci noonu rek taseeg bëkki néeg baa ngi dugg ci biir néeg bi
bi mu agsee rek sëñ Mat Lamin nee na ni mu ko songee daa mel ne giléem gu gis lu muy lekk rek nërmeel ko ci suuf. Naar bi yuuxu gu tar bëkk néeg bi tamit daal di xaaju. seen coow loolu sax moo yee sëriñ bi yëkkati ñi nekkoon foofu yépp. murid yi daal di xaaju ñoom tamit ngir bëgg koo rey waaye sëriñ Tuubaa xettali naar bi dox seen digganteeg moom ngir bañ murid yi rey ko. ci la sëriñ bi waxtaan ak ñoom bañ dal ñu soog koo bàyyi. sëñ Mat Lamin nee na fekk na bis boobu dafa am mbooloo mu sëriñ bi waroon a yeewi te fiñ nekkoon ak sanc bu bees bii sëriñ bi sanc nekk xaw nañoo soree tuuti. nee na looloo tax ñoom yëguñ woon dara ci li xew. sëñ bu mag bi woolu leen ci lu kenn yëgul ngir ñaanal leen yeewi leen daal di leen di booleeg naar boobu nga xam ne moo ko bëggoon a lor ne leen kii yóbbaale leen ma ko ba xomaag su ngeen àggee ca poste tubaab yi nag ngeen bàyyi ko fa te dem. daal ne leen na ngeen ko yërëm te di ko dimbale ci ay bagaasam. nga xam ne ñoom ñooñu sëriñ bi dénk naar bi xamuñu dara ci mbir mi te sëriñ bi it jàppalut naar bi dara ci jëfam jooju. sëñ Mat Lamin nee na li tax sëriñ Tuubaa digaloon ñooñu ñu yóbbu naar bi ca poste français ca xomaag am na ci mbokki taalibe yi ñu jàpp ne loolu day wane ne li naar bi naroon a def sëriñ bi pexey tubaab yi rekk la. ñoom ñoo ko yebal ngir mu faat ko te noonu sëriñ bi jëflante ak moom rek firnde la ci. wallahu taala alam. nee na waaye daal ak lu mën a xew moom ay pexeem naax saay na ci mbaaxug yàlla sunu borom. te ñetti bayit yooyu ko sëriñ Tuubaa joxoon sëriñ bi feeñal na ci baatin bu yéeme boo xam ne naar bi ci boppam seytaane muur xelam rek waaye waroon naa xam ne ay pexeem du jooy mukk. kon yàlla na yàlla fay sëriñ Tuubaa ngeen ci pay ci ni mu taxawoo lislaam ak ni mu taxawoo jullit ñi. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na nii sëriñ Tuubaa jëflanteeg naar bi nag day wane xol bu set bu ko yàlla jox tey ku gërëm dogalub yàlla ci lépp muy melowu jafe ci képp ku mbokkal jamono. nee na xew-xew bii xewoon ci sëriñ Tuubaa nag dañuy fàttali la nga xam ne moo daloon ka muy liggéeyal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko benn sàmm bu ñuy wax Donsuur ibnul Xaaris bettee mu beru ci barab tëdd fa moom kese sallallahu alayhi wa sallam. bi Donsuur ñëwee ci moom bocc ci jaasi ji mu yoroon wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muhammad ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow fii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko xanaa yàlla sunu borom. bi ko yonent bi tontoo loolu rek waa ji dafa tiit di lox ba jaas ji mu yoroon wadd. yonent bi daal di jël jaas yi ne ko yow nag Donsuur ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow fii. Donsuur ne ko xanaa nga jéggal ma rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy baal ci xol bu sedd guyu. nee na loolu nag moo dikkaat rek ci xew-xew bi xewoon ci diggante sëriñ Tuubaa ak naar bi nga xam ne moo ko bëggoon a lor. sëñ Mat Lamin nee na am na benn bés naar boobu ñëwaat na xomaag ci kër sëriñ bi waaye keroog bi mu ñëwee bi ko murid yi gisee ba xàmmee ko dañ ko naroon a song rey ko waaye sëriñ Tuubaa bi mu déggee coow li rek ci la daal di génn fa saasa mi ngi def tànku neen ci naaj wu tàng jër di wax ak murid yi naan leen bàyyi leen ko xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen. nee na loolu sëñ bi baamu na ko ay yoon bi mu ko waxee rek ci la murid yi dal. sëriñ bi defal ko teraanga moom naar bi digal ko mu daal di génn ndànk dem yoonam. sëñ Mouhamadou Lamine nee na ba tey naar boobu sax ñëwaat na njaareem ci kër sëriñ bu mag bi mu fa ñëwee sëriñ bi mel ne kuy kaf ak moom naan ko kooku du borom jaas jeewaay. naar bi ne ko bul wax loolu sëriñ bi neel borom gënam tegi maanaam da doon wan sëriñ bi ne ko la ma doon def de ànduma ci ak sama sago. bi mu ko waxee loolu sëriñ bi di ko ree daal di koy defal teraanga bàyyi ko mu dem. sëñ Mouhamadou Lamine nee na man mii sax naar boobu gisantewaat nag moom fii ci Thiès fekk booba maa ngi ànd ak mbooloo ci taalibe yi waaye mennum man rek maa ko ci xàmme te su ma leen waxoon ne leen kii mooy ki bëggoon a faat sëriñ Tuubaa ca gànnaar su boobaa mën nañoo dal ci kawam ba rey ko waaye ma sant yàlla mi nga xam ne moo ma dimbale ba jikkoy sëriñ Tuubaa def jeexit ci man ba waxuma leen ci dara. ba tey sëñ Mouhamadou Lamine nee na bi sëriñ Tuubaa jógee Tuntu Morzine dafa dem ci barab bu ñuy wax Jaraariya foofa nag giir gu tudd al Alawiyuun ñoo fa dëkkoon waaye bi fa sëriñ Tuubaa demee tuddee barab ba biirul xayri maanaam teenub xéewal te booba ñoom waa dëkk yu sax xamuñu lu sabab sëriñ bi tuddee ko noonu. foofa nag ci Jaraariya fa la sëriñ Tuubaa waxe woon bay di qad jaani suulu min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari xamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. sëriñ bi nee na yàlla defal na ma pajuk aajo ay yoon ci fu ma mën a nekk rawatina nag ba ma nekkee ca teeni xéewal yooyee muy Jaraariya maa ngi sant yàlla di ko gërëm ci lu nëbbu ak lu feeñ ci xéewal yi mu ma jox te def ma may soppe Alawiyuun yu baax yi. lii qaada yumna sihaabil Mustafa maliki wa kaana lii laa yurini sharra fujjaari
shukri li baaxin xadimin qad xamaa xibali an kulli suuin bi faydin minhu li jaari. sëriñ bi nee na yàlla jox na ma barkeb saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yàlla nekkal na ma biir ak biti te duma wan mukk ayu kàccoor yi. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo fi jiitu te moo fi des ba faw, moom mi aar sama xol ci lépp lu bon te defal ma xéewal guy baawan jëm ci man. lahu sukuri la daa xurin xadin tasabu ila aliyin bila aadin wa xarraari. salla wa sallama baaxin la sharika lahu ala alladi suulu aataani bi tikraari. nee na samay cant ñeel na yàlla moom mi ma booleeg sang yi nga xam ne seen cosaan mi ngi bàyyikoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. maa ngi julli tey sëlmal ci ki nga xam ne ci dara jaam la yàlla fajee samay aajo saa su ne muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ Muhammad Lamin nee na tur woowu sëriñ Tuubaa tudde woon jaraariya muy biirul xayri. naar yi nee nañu xamuñu woon lu ci sëriñ Tuubaa jublu ndax woowu tur kenn mësu ko koo tuddee te mësuñu koo dégg ci seeni maam. waaye nag biñ demee ba denc fa nitug yàlla ku baax kii di Ahmadu bnu Badd ci lañuy soog a xam secret bi taxoon sëriñ bi tuddee barab boobu biirul xayri, muy kasu boo xam ne suñu borom moo ko defaloon lu jiitu. Ahmadu bnu Badd mii nag borom Tuubaa wax na ci moom te bind na ci moom. sëñ Madu Lamin nee na am na doomi Ahmadu bnu Badd yi ju tudd alxaaju Muhammadu bnu Abba, ndax Ahmadu bnu Badd ci boppam moom lañ daan dàkkantalee tur woowu di Abba. nee na kooku mas na koo wax ne sama baay de mas naa bind bataaxal sëriñ Tuubaa, wala sax mu wax sëriñ Tuubaa ne ko sëriñ bi man de damaa bëgg nga nuyul ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nga nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te buñ ma fayee nga wax ma ko. sëriñ Tuubaa defal ko loolu mu doon sàkk daal di ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na la sab nuyoo, Cheikh Ahmad Tidiane fay na la sab nuyoo. sëñ Mat Lamin nee na doomi Ahmadu bnu Badd ji nee na ko bi sëriñ Tuubaa waxee lii sama baay da ciy jëlee ab jël di gësam bopp bi rek ak di bëmm mel ne ko àndul ak sagoom. xaal jooju nag daf koo jàpp ba ni mu wujjee boromam. doom ji nee na bi baay bi faatoo borom Tuubaa wan na ci kéemaan gu yéeme, ndax guddi gi Ahmadu bnu Badd faatoo dañoo xëy fajar rek gis mbooloo mi sëriñ Tuubaa yabaloon ngir ñu ñëw jaale si ko ak teewe denc bi. te nee na booba fekk na sax waa dëkk bi ci boppam yëgawuñ li xew. sëñ Madu Lamin mu ne am na xasida gu sëriñ Tuubaa bind di ci wax màggug Ahmadu bnu Badd muy ak ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonkee ba teral ko teraanga jooju mu ko delloo am nuyoo ginnaaw bi ko sëriñ Tuubaa jottalee nuyoo Ahmadu bnu Badd. sëriñ bi tàmbalee xasida gi daldi ne lii mooy payuk Ahmadu bnu Badd ak xalifaam bii ko wuutu. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. sëriñ bi daldi ne Ahmadu bnu Badd mii guddi gi mi faatu Seydina Jibril alayhi salaam ak malaaka yu bari wàcc nañ ci moom ngir teral ko, te ba ñuy dem dañoo yóbbaale ruuxam gu sell googu ci kaw asamaan. te Ahmadu de dara mayu ko lii lu dul rafet gu mu rafet njortu ci man mii di jaamub yàlla tey liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Muhammad Lamin nee na loolu sëriñ Tuubaa di wax moom lay junj ci bayit yi naan laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmadu yaxruju li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju jazallahu man ata alxadima allazi lahu min allahi juudun xayrahu wa huwa antaju min allahi rabbil arshi abgi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwaju mada sayidu saadaati shayqan muqaddaman bi taqdimi shayqin wirduhu dahra manhaju lahu baana fi uxraahu kawni xadima man lahu sabqu wa taqdimu wa huwa almutawwiju ala sayidi saadaati ridwaanu shayqihi wa ridwaanu xayril xalqi ni'mal mubahhaju min allahi abgi lil xalifati ma nawaa bi jaahi allazi anwaaruhu tataballaju alayhi salaama man hadaahu mufaddalan kama kaana fil israai ya'lu wa ya'ruju. Sëriñ Tuubaa dane bi ruuxuk Ahmadu bnu Badd di génn Seydina Jibril ak malaaka yi ñëw nañ teewe ko. Ahmadu bnu Badd de lépp lu mu doon yaakaar ci yàlla jot na ci, te yàlla ubbil na ko bunt bi yiw bu dul tëjooti ba mukk. yàlla fay na ngeen ji fay Ahmadu bnu Badd mii nga xam ne moo joxe àddiya ji, te maa ngi koy sàkkul ci yàlla mu dolli ko ay may yoo xam ne moom rekk la koy jagleel. sang bi ab sëriñam jiitaloon te doyloo ko wuy ji na boroomam, mu yoroon wirdu woo xam ne
yoon wu gaaw la te ku ci jaar wi muy werdu tijaan. Ahmadu ibnu Badd mii de ba mu demee ci këram gu mujj gën na koo wóor ne man maay xaadimu rasul. sëriñ bi nee na Ahmadu ibnu Badd mii làq na ngërëmul yonent bi, làq ngërëmul sëriñam di Cheikh Ahmad Tidiane. maa ngi koy sàkkul ci xalifaam bii ko wuutu mu mottali yéeneem ci barke bi yonent bi nga xam ne moom la yàlla mayoon mu rañaan jóge Màkka ba àgg ci asamaan yi gën a kawe sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mouhamad Lamine nee na est-ce que lii sëriñ Tuubaa di wax ci ñeenteelu bayit wi naan Ahmadu ibnu Badd da koo jox addiya. nee na addiya jooju nag na mu demee mooy ab téere la woon boo xam ne Ahmadu ibnu Badd daf koo joxoon sëriñ Tuubaa addiya. téere baa ngi tuddoon al mawaahibu ladunniya. benn naar bu ñuy wax al Qustalaani dëkk Égypte moo ko bind. Cheikh Mouhamad Lamine nee na sama menn mbokku taalibe di sama xarit bu tudd sëriñ Ibrahima Amar te gën a siiwee ci sëñ Ibra Joor Amar nettali na ma ne sëriñ Tuubaa da koo mas a yónni Ndar moom sëñ Ibra Joor di ko jëndloo téere boobu di al mawaahibu ladunniya. sëñ Ibra Joor jógee Gànnaar dem Ndar di wër téere bi, wër na ko ba sonn nag, sonn ca lool waaye taxul mu am ko, ba mujj sax mu naagu ci ne dootu am téere bi. mu daal di koy far bàyyi ànd ak naqar lool ak xol bu jeex, ndax moom sëñ Ibra kat àttanul ci xolam sëriñ Tuubaa di ko wutloo dara amu ko, wala sëriñ Tuubaa di bëgg dara te mënu ko am. sëñ Ibra nee na ma daal di dellu xam ne dogalu yàlla la. bi may dellu nag ci laa jaar ci gàdd goo xam ne Ahmadu ibnu Badd moom moo fa nekkoon. nee na ma daal di fay jaar ngir siyaar ko, ginnaaw sama wëllëre la. sëñ Ibra Joor nee na bi ma agsee ci moom rek mu daal di may tatagal, bég ci sama ñëw gi lool. biñ toogee bay waxtaan bay jàmmante ci la ma laaj sama yoon, laaj ma it lu ma tax a jóg. sëñ Ibra Joor nee na ma ne ko man de sëriñ Tuubaa ma yónni woon Ndar, ma doon ko wutloo téere bu ñuy wax al mawaahibu ladunniya. wër naa ko ba sonn nag waaye yàlla def awma ko, te am naa ci lu ma naqari lool nag, waaye nag xam naa loolu dogalub yàlla la. sëñ Ibra Joor nee na bi ma waxee loolu Ahmadu ibnu Badd, Ahmadu dane barit fa mu toogoon dem ci ak kàggoom mooy fi téere yi nekk. nee na daal di seet téere bi ba gis ko mu nekk ñaari xaaj, mu jox ma ko ne ma boo demee waxal sëriñ Tuubaa ne ko jox naa ko téere bi àddiya ngir jëm yàlla. sëñ Ibra Joor nee na bi ma Cheikh Ahmadu joxee téere bi bég naa ci mbégte moo xam ne foo ko takk weesu na ko. waaye bi ma ñëwee ci sëriñ bu mag bi ba jox ko téere bi wax ko ne ko Ahmadu ibnu Badd moo la ko jox àddiya ngir yàlla, mbégte mi sëriñ Tuubaa àndaloon ci téere bi ko Ahmadu jox moo raw foofu sama mbégte mi ma amoon. sëriñ Mouhamad Lamine nee na lii sëriñ Tuubaa wax ci Ahmadu ibnu Badd bi mu làqoo tontu lu leer la ci ñiy laaj ndax Jibril dina wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am déet. mu ne ba tey lii bokk na ci li sëriñ Tuubaa bi noonu Ahmad ibnu Cheikh Mouhamad al Hafiz radiyallahu anhu. sëriñ bi da koo tàmbalee ci salaatul fatiha di ñaan gu am solo te bari ngëneel lool, te nitug yàlla ku ñuy wax Muhammad al Bakri defoon ko. sëriñ Tuubaa it dina koy faral di jëfandikoo lu bari ci ay xasidaam, muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq bam jeex. loolu nag li may tekki mooy rek yow yàlla nga dolli xéewal ak teraanga ci sunu sang bii di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne yaa ko may mu ubbi la tëju, mottali la ko jiitu woon, dimbale dëgg ci dëgg, gindi jaam ñi teg leen ci sa yoonu jub wi. yow yàlla nga defal xéewal ak teraanga waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teraanga ju toll ne dara jaam ak dayoom bu màgg ba sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Tuubaa teg ci ne maa ngi xamal Ahmad ibnu Cheikh Mouhamad al Hafiz ak mbooleem ñi askanoo ci alawiyun yi, góor ak jigéen, ak mbooleem jullit ñi góor ak jigéen ñépp, nañu xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fay nañu nuyoo Ahmad ibnu Baddi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na ko teraanga ju rëy kem na mu teralee woon mbokkam yi di Cheikh Mouhamad al Hafiz. sëriñ Tuubaa teg ci ne te na ngeen xam ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na ma Ahmadu mii di doomi Cheikh Mouhamad al Hafiz def naa ko ni ma defoon baayam, teg ko fa ma tegoon baayam di Cheikh Mouhamad al Hafiz. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na ma képp ku jël werd ci ñaari Ahmadu yi, muy Ahmadu ibnu Badd ak Ahmadu ibnu Cheikh Mouhamad al Hafiz, mel nga ne ku ko jëlee ci Cheikh Mouhamadul Hafiz radiyallahu anhum. te képp ku jël werd ci ñaari Ahmadu yi ba noppi bàyyi leen dem jëlaat werd ci beneen sëriñ bu mu mën a doon, kooku perte na àdduna ak alaxira wala iyaazu billah. waaye ku jàpp ci seen werd wi nag ba faatu ca, texe nga àdduna ak alaxira. sëriñ Tuubaa nee na képp koo gis lii ma bind na nga xam ne maa ko bind,
waaye Cheikh Ahmad Tidiane moo ma ko sax maanaam Cheikh Ahmad Tidiane moo ko doon dicté moom sëriñ bi muy bind radiyallahu anhu. sëriñ Mouhamad Lamine nee na loolu sëriñ Tuubaa doon wax ci nuyoo boobu Ahmad ibnu Baddi sàkk woon ci moom ngir mu nuyul ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom la sëriñ Tuubaa di leeral ci bayit yi naan raddu salaamin tayyibin xad faaxa kulla salaamin yajlubul wifaaqa min abdi rabbihi xadiban mujtaba ila allazi xaasa olan qad tujtaba yaa ayuha cheikhu alazimu shaani uminta min darari kulli shaani uminta min salabi xayrin fiika ila aljinaani maa muxtafika amanaka albaaqi min al aswaai bi hurmati almuxtaari zilliwaay wa jaahi cheikhika radi tijaani man saara inda alxurri kalmarjaani salla wa sallama ala xayri alwara baaxin lahu xaada alula wa suwara ridwaanu baaxin yajlubul wifaaqa ala waliyin man xafaahu faaqa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. sëriñ bu mag bi dane ko nuyoo bu teey te kawe mboolem nuyoo yi tey ñoddi ak dëppoo moo nekk nii ma jottali nuyoo bi ñoom it ñu fay ko moom Ahmad ibnu Baddi ngeen ji fay. yow sëriñ bu mag bii di Ahmad ibnu Baddi na nga xam ne yàlla musal na la ci bépp lor te mucc nga ci jox la aw yow ba noppi nanguwaat ko ba ngay tàbbi àjjana yàgg ñi nga àndal. yow Ahmad ibnu Baddi yàlla musal na la ci lépp lu bon ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb sab sëriñ di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom mi nga xam ne yàllaa ko def mu ràññeeku ci biir sang yi ba mel ne wurusu marjaan. yàlla na yàlla dolli xeewal yonent bi te dolli gërëm Cheikh Ahmad Tidiane. ba tey ci diggante naar yi ak sëriñ Touba sëriñ Mouhamad Lamine nee na am na wuute gu amoon ci Mauritanie ci mbirum maaya ci diggante lenn ci borom xam-xam ya fa nekkoon. maaya nag buñ ko waxee mooy li alxuraan di wax naan wa huwa maakum aynama kuntum maanaam yàlla daf ne moom yàlla mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. boroom xam-xam yi nag doon werante ci ana nan la sunu borom àndee ak jaam ñi ñu werante ca werante wa xaw a tar lool ba xaw a jéggi dayoo. sëriñ Tuubaa nag gàgganti leen ubbi leen delloosi leen laabiire leen ngir booba dafa amoon ci ñoom ñoo xam ne xaw na ñoo xaabaabal ci dal ci lenn ci ay kilifa yu mag yoo xam ne dañoo jotoon a wax ci masala moomu ku mel ne imaam as-Sanusi ak imaamul Xasaali ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhum. sëriñ Tuubaa nag ci la bindee fatwa bi tàmbalee ko ci a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim. teg ci salaatul faatiha daldi ne maa ngi ñaan yàlla ci barkeb julli gi ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yee ci képp ku gis sama mbind mii mu xam ne yàlla sunu borom de ni mu àndee ak nun day ànd ga yàlla ca moom waaye du ànd goo xam ne xel mën na koo xam. li mu wax ne moom yàlla sëriñ bu mu ne li yàlla wax ne moo ñu gën a jege sunu buumu xol nag jege googa it jege gu yàlla ca moom la waaye du jege goo xam ne am xel mën na koo takk ndax jëmmi sunu borom ji ak mboole meloom yi day lu sell loo xam ne xel mënu koo takk te jëmmi sunu borom ak ay meloom mëneesu leen a tàqale. mu ne li imaamu Sanusi wax ak ñi ànd ak moom ci mbirum maaya nag noonu mu ko waxee rek noonu la demee ndax imaamu Sanusi kat daa wax ak nit ñi fi seen xel toll rek ndax bu weesu woon foofu wax ji mën naa kawe ci niti kese yi bañ déggee ci loo xam ne mën nañ ca jaaree alko. lii Cheikh Ahmad Tidiane wax tamit wuutewul ak Sanusi dara wuutewul it ak imaamu Xasaali. kii di Abu Bakr ibn Fatan nag ñàkk dégg wax Cheikh Ahmad Tidiane tax na mu mel ne ku juyoo ak moom ba loola sax jur ak noonu ci digganteem ak lenn ci ñi topp Cheikh Ahmad Tidiane te loolu pexee seytaane rek la ndax seytaane kat yàlla da koo kàttanal ba nga xam ne li feeg nit ki eggul ci martaba mushahada seytaane mën naa lëntal xolam ak xelam. kon Cheikh Ahmad Tidiane la mu wax noonu la demee. Abu Bakr ibn Fatan tamit li mu wax noonu la waaye moom Abu Bakar nag dafa desee dégg waxi Cheikh Ahmad Tidiane ba looloo ko yóbbee lii ko dal. Sëriñ Tuubaa ne leen te laabiire gii ma leen di laabiire nii de waxtu wi ma koy bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba ci man ne ma as-Sanusi ak Cheikh Ahmad Tidiane ak al-Xasaali wuutewuñ ci dara ñoo bokk lenn lu ñu wax. ñi xamul nag ñoom ñoo amag wuute ci seen biir waaye ñetti ñii moom juyoowuñ ci dara. Sëriñ Tuubaa teg ci ne leen lii dëgg daal te mata bàyyi xel mooy di moytu settantal ci ni nga xam ne noonu la yàlla àndee ak jaam ñi. loola moom danga koy gëm rek
te wóolu ne yàlla mi ngi ànd ak jaam ñi ànd gu wér, waaye bul jéem a xam nag dëgg-dëgg nan la àndee ak ñoom, ndax seetantal mbir yooyu mën naa jur ak rekki ngëm wala yaasu billah. Abu Bakr ibnu Fatan mii nag te dëkk foofu ca Mauritanie, sëñ Mouhamad Lamine nee na li Sëriñ Tuubaa bindoon ci moom mooy lii: bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan yuallimu biha nnaasa annama qaalahu Abu Bakr ibnu Fatan fi xawli Cheikh Tijaani laysa muraaduhu. ba wax ji jeex, maanaam sëriñ bi dafa wax ne maa ngi ñaan yàlla ci barkeb julli gii ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëpp xamee ci ne Abu Bakr ibn Fatan mii de la mu jàpp ne loola la Cheikh Ahmad Tidiane wax ba tax muy ñaawal ay teggin ci moom bokkul ak dëgg-dëgg la Cheikh Ahmad Tidiane jubloo wax. te su xamoon dëgg-dëgg dina xam ne daa déggul waxi Cheikh Ahmad Tidiane ji rek, waaye wuutewul ak moom ci dara ci li mu wax. moo tax nit ñi war nañuy moytu bu baax di xuus ci mbir yu mel nii, ndax lii kat du jur lu dul ab safaan. te waxi wàllu yi bokkul ak waxi boroom xam-xami kese yi rahmatullahi alayhim. te ni wàlliw yi rawee boroom xam-xami kese yi mi ngi mel ne ni yonent yi rawee wàlliw yi. doonte nag boroom xam-xam yi ñoom ñoo war a aar sharia, waaye wàlliw yi tamit ñoom la yàlla dénk xaqiqa ba noppi jegeel leen boppam, sellal leen, ñu boole xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin ci kem kenn ku ci nekk rek la ko ci yàlla jox. kon li war daal mooy warmaal ñépp, muy boroom xam-xam yi di wàlliw yi. te boroom xam-xam yi tamit nañ xam ne seenug soppante ak seenug dimbalante yërmande yàlla kese la, te mooy aar shariatul muhammadiya. waaye nag ñoom boroom xam-xam yi bu ñu wóotee ci mbiri xam-xam tamit loola dafa war a ubbi ay bunti xam-xam rek, waaye warta jur ak noonu ci seen biir. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon loolu moom la sëriñ bu mag bi bindoon jëmale ko ci Abu Bakr ibn Fatan. ba tey ki nga xam ne it dafa bokkoon ca werante booba ñu di ko wax Ahmad ibnul Kawri ad-Daymani radiyallahu anhu, moom sëñ Mouhamad Lamine nee na moom Ahmad ibnul Kawri moomu Sëriñ Tuubaa lii la bindoon ci moom ne ko: a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan yuallimu biha nnaasa anna Ahmad ibnul Kawri ad-Daymani wa Aba Bakr ibn Fatan gafara allahu tabaraka wa taala lahuma yowma arafata ama shahidna bi karamin. ba leetar ba jeex. li ci Sëriñ Tuubaa wax jëmee ko ci Ahmad ibnul Kawri ad-Daymani mooy sëriñ bi dane ko: maa ngi ñaan yàlla ci barkeb julli gii ma julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nit ñépp xamee ci ne Ahmad ibnul Kawri ak Abu Bakr ibn Fatan ñoom ñépp yàlla jéggal na leen ci bisub Arafa bi ci atum 1322 dëppook 1905. waaye nag ñoom ñaar ñooñu de xaw tuut ñu alku, ndax kii nga xam ne mooy Ahmad al-Kawri ad-Daymani ñàkk dégg waxi Cheikh Ahmad Tidiane moo waral mu xuus ci lu ëpp ba naroon ca alku. kee nga xam ne mooy Abu Bakr ibn Fatan nag moom dafa ñàkkee teggin Cheikh Ahmad Tidiane, looloo ko naroon a alak. ndax la doonoon ay teggin dëgg mooy mu xam ne kat moom dafa déggul waxi Cheikh Ahmad Tidiane rek, ndax waxi wàllu yi léeg-léeg niti kese yi duñ ko dégg. lii daal mooy dëgg gi amul genn sikk sàkka. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamad Lamine nee na ba tey ci mbirum maaya gi sax am na ci koo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko tontu woon ci lettre bu mu ko bindoon ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw loolu maa ngi lay xamal ne gis naa li dox sa digganteeg ñeneen ñi ci mbirum maaya googu, waaye li ma la ciy wax di la ko dénk mooy na nga xam ne jëmmi sunu borom ja xel mënta xam wala muy tàkk na mu mel dëgg-dëgg ba di ca xalaat. moo tax képp koy xuus ci wàllu googu day mujj rek mel ne yahud yi ak nasaraan yi. kon yàlla na nu yàlla musal te musal leen ci di yittewoo loo xam ne xuus ci amaluñu benn njariñ. na nga xam ne daal yittewoo jëfee ndigal yàlla yi te bàyyi ay tereem moo ëpp solo foofu di jéem a xuus ci mbir yooyu. yàlla wax na ci alxuraan ne: thumma darhum fi xawdihim yal'abuuna. yàlla ne yonent bi bokkaalekat yi de bàyyi leen rek ñuy xuus ci seeni caaxaan. kon loolu tamit ab tontu la boo xam ne sëriñ bi da koo tontu woon kenn ci ñoom koo xam ne da koo bindoon di ko laaj ci mbirum maaya googu. kon noonu la sëriñ bi lijjantee loolu. sëñ Mouhamad Lamine nag mu ne bi sëriñ Tuubaa jógee foofu ci Jaraar ya ci la daal di dem ci beneen barab bu ñuy wax Saxwatul Ma te mu gën a siiwee ci Xomaag nag sëñ Mat Lamine nee na digganteem ak Dagana ak digganteem ak Podor
doxub bés bu mat sëkk la ci ku farlu lool. mu ne foofa nag fa la Sëriñ Tuubaa nekk doon jaabante diggante ay këram yu wuute yu nekkoon foofa, te ni ko yàlla dimbalee tamit fépp fu mu nekk rek mbiram day jëm kanam, mbiri gaayam it di jëm kanam di yokk saa su ne. mu ne ci gàttal daal ñaari tukki yii mooy tukkib géej gi ak tukkib jéeri ji neexu la teqantal ba man koo waxee na mu amee woon dëgg, sëriñ bi rekk moo ko man. sëriñ Mat Lamin nee na lii nag karaama la gu yéeme. nee na jamono yooyu Sëriñ Tuubaa nekkee Xomaag ci atum 1905 benn muy ci weeru gàmm wa wala ci weeru rakki gàmm ga dafa am guddi goo xam ne sëriñ bi daa amee woon tànk buy metti metti du tar lool ba kenn ci nun mënta nelaw. dañoo fanaan ci wetam fanaanee xoole ngir tiit ak jàpp ne kat sëriñ bi day wuy ji boroomam. te booba moom Sëriñ Tuubaa ci boppam mi ngi ñuy defal ak di ñu dalal naan ñu man ngeen a dem dallu ji, jàmm rek ay xew. nee na waaye booba noonu mënuñoo dégg li muy wax ndax jaaxle ak jàpp ne day wuy ji boroomam. waaye ci ëllëg sa nag sëriñ bi wér pelek dara jotatu ko. mu daldi ñuy xamal nañu li ko daloon démb de am nattu la boo xam ne yàlla sunu borom daf koo naroon a wàcc jëmale ko ci taalibeem bi, te bu agsi woon ci ñoom ñëppay faatu. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma gisee loolu ma laaj sama borom ne ko waa nattu bu toll nii nga nar ma koo teg ko ci sama kawi taalibe, waa nattu bu rëy bii nga nar ma koo teg ko ci kaw samay donga, ana lu ko waral? nee na sunu borom ne ma dama laa àggale ci maqaama moo xam ne kenn mësu faa àgg ci sag maas, moo taxit dinaa la teg nattu yu mett yoo xam ne duma ko teg kenn ci ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne sama borom ndax nattu boobu mën naa leen ko yenoon ñoom ñëpp? sunu borom ne ma waaw, ay ca bismillah. sëriñ bi nee na fi kàddug sunu borom gi dalee rek ci la lu mel ne ak dënnu wàccee ci sama kaw rek ma xam, ba ni ñu ma dugalee ci biir xayma gi yëguma ci dara. sëriñ Mat Lamin nee na am na ku ñuy wax sëriñ Mor Xari Jeng, moom sëñ Mor nee na ma keroog man mii maa yëkkati Sëriñ Tuubaa fa mu daanu woon yóbbu ko ci xayma ba, man nag li ma gis mooy jaan ju rëy moo ko màtt. sëñ Mat Lamin nee na kon loolu sëñ Mor Xari gis mooy saaxirus nattu bi, yàlla jaaree ko ci jaan jooju. waaye dëgg-dëgg mbir mi moom balaa la boo xam ne sunu borom daf koo naroon a wàccee ci mboolem taalibe yi, te bu wàccoon ci seen kaw ñoom ñëpp ñu faatu ba jeex tàkk. balaa boobu ak nattu boobu nag Sëriñ Tuubaa dékkul ko mboolem ay taalibe. kon foofu la Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop yamale قس فأحلا وطرحيبا بلا عدد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وتلحظ يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني الحمد لله.